إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن. fuñ ko ñaanee rek mi ngi nangu ndax moo ko digoon te lam dige woon du ca génn mukk te waxoon na ne yonent bi ne ko ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani mboolem ñu koy woo ak fuñ mën a nekk faw mu wuy leen nim lay wuyoo nag ay xeet la te xam nga doomu aadama moom bëgg-bëggam lay am waaye bëgg-bëgg boobu suñu borom xam na ne xam na yow li la tax a jóg mën naa ko misaal ci beneen misaal mu gën a leer fi ne tey suñu borom yow day xam ne yow da nga bëgg xéewal li àdduna yoo mën a am ba mën a am kër nekk fa sa njaboot di leen ci yor ci jàmm mu loolu nga bëgg yow da ngay jàpp ne kat bu ma demul France maanaam jàngi fa maa du ma am dara ci àdduna fekk suñu borom xam ne lii moom mën nga koo am te doo dem France xam wala boo demoon France fi ne mënoon ngaa ñàkk sa passeport wala sa ngëm mu jaaral la ci meneen réew wala mu yemale la ci Sénégal seetlu na mu gaaw maanaam day xam ne fii nga bëgg a dem xam nga yow bu doomu aadama bëggee dara day am ay jaaruwaay yoo xam ne mënta ñàkk mooy faaw da ngay jàngi boo jàngee ba noppi wut ci liggéey boo liggéey bu watee liggéey ba noppi doo ko wut kër doo ko wut soxna doo ko tàmbale nag dund ak ñoom seetlu nga ne mu gaaw suñu borom nag day xam ne fee nga bëgg a àgg te am na yoon woo xam ne tey yow jàpp nga ne foofu moom mooy yoon wa waaye gis na weneen yoon woo xam ne moo gën moo tax ñaan yi ñaan moom li njëkk a xam mooy yëpp la yàlla nangu loolu la yonte bi wax benn mu defal la ko na nga ko bëggee woon wala mu jañal la loo xam ni mu gën a doy waar lor wala mu mën naa yéex a ñëw itam waaye faw mu ñëw ndax lu ci ne daa am ab rawatina ku ñuy tooñ moom ñu suñu borom doo xam ne faw dinaa la dimbali dinaa la dimbali ak lu mu yàgg-yàgg wala mu baax da xiini dégg nga ñetteel ba nag mooy yi xew ci adduna bi buñ fàtte ne maanaam am réew day dund di màgg ba nekk ca ñëwatal ga ba àgg nag di dee ba faatu maanaam ñi am doole ñëpp ci adduna bi noonu lañ dundee dañuy judd di màgg di gën a am doole ba nekk seen ñu waxtaan doole tàmbali maanaam di kii ba dee ni doomu aadama juddoo di dee noonu lay demee léegi nag fi mu ne ñoom ñii nga tudd waa Israël ak yooyu ñooñu am na ñu leen ëppoon doole te gis nga fi ne nii ñooñu kenn waxtu leen ay civilisation yu gën a mag nit ñu gën a am doole ñu gën a yëg seen bopp ñu gën a bew waaye ñooña xëy nañ suba suñu borom faagagal leen ñoom ñëpp fa mu jaar ak ñooña nag foofu lay jaar ak ci képp koo xam ne ab tooñkat nga ba tax na loola loolu suñu bokk jullit yooyu lañ leen mënal mooy jàppale leen ci di leen ñaanal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu génne leen ci jafe-jafe yooyu ak noonu yooyu nga xam ne ñoo leen di sonal suñu borom taxaw ci seen kanam loolu la ñuy ñaan waaye nag lenn am na mooy dañoo nekk ci mujjug jamono te yonent bi waxoon na ne ci mujjug jamono jullit ñi ak yahuud yi danañ jàppante loolu moom yahuud yi ñoom dañ koy wax ci seen biir nu nit xam nañ ko yonent bi wax ne dañu àgg sax ba garab gi ci boppam mooy woo jullit bi ne ko sama ab yahuud da ngay làq sama ginnaaw xam nga loolu te garab yooyu sax ñoom yahuud yi boo demee Israël dañ koy jël di ko jëmbat seen biir kër xam ne ne moom fawul nu jàppante faw na mos a jàppante yooyu ndax xam nga maanaam moom réew la moo xam ne tey ay diine ci la taxaw ku bokk ci diine ji dañ leen a jël di leen tuxal di leen indi bërëb sàngam ba dañ leen ci benn bërëb nangu ay suuf si jàmbur xam nga loolu mu xeex rek la jur faw muy indi jafe-jafe loolu nag moom ci xeex yi mujj ci mujjug jamono nga xam ne moom moo ci yu mujj ci bala adduna tukki loolu ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ne ko yonent bi waxoon nag daa am mooy yahudi dem nañ ba dajaloo foofee waaw jullit ñi itam dem nañ ba am jafe-jafe léegi nag bu ñu bëggee maanaam yeexal adduna bi tukki moom mooy xeex boobu lu mu gën a yeex rek waaye waaye bala adduna bi tukki moom boo danañ jàmmat lool ànd ak loolu lépp nag moom jàmm moom moo gën noo ngi koy ñaan te ñaan suñu borom def jàmm ndax suñu borom lépp lu mu dogal mën na koo soppi jàmm mën na am yàlla na ko yàlla def yàlla na yàlla taxaw fi kanam ci kanam mboolem ñi nga xam ne ay tooñkat lañ te dimbali mboolem ñi ñuy tooñ ak ñi néew doole. xam naa mbokk yi ñu fàttali rek ku ci am laaj mën naa jege si daal di ko joyal jëmale ko ci sëriñ bi mbokk mi ci topp day laaj mu ni nan la mën a def daal ba sellal ruwaam ak it bëgg-bëgg yi nga xam ne ak bànneex yi nga xam ne day sofaan ak loolu buñu ta ànd ñoom ñaar te mu bëgg a sellal ruwaam daal mu ni wan yoon lay jaar ak nan lay fexe daal ba mu ci
bànneex yi nga xam ne da koy téye sellal ruux. waaw xam nga sellal ruux moom loolu waxtaan boppam lay doon. ñaare bi da am na waxtaan boo xam ne defoon nañ ko ci bu yàgg boo xam ne def mbokk yi de bind nañ ko ba def ko téere xëy na loolu dana ci bu jàngee dana ci am buntu ñetteel ba nag mooy ci gàttal gi mooy yow li lay yóbbu ci bànneex yii ak bëgg la maanaam bànneex bi bëgg moo ko lal bëgg koo bëgg mbiri yooyu noonu mbiri adduna yooyu ak xew-xew yi adduna yi ak yi rafet ci adduna ak yi dema noonu bëgg googu ngay wëlbati nag ba mu jëm ci yàlla boo fexe ba sa xol yàlla rek lay bëgg maanaam lu dul yàlla fi ne da lay soof moo tax téere boobu daanaka loolu rek lañ ci jéem a leeral mooy looy fexe ba bëgg yàlla loolu nag la ci jiitu benn mbir la ba ñaar ba ñett xam na du xaj benn bi mooy ba ci jiitu bi ëpp solo ci li mën a yee bëgg yàlla ci sa xol mooy ngay lëkkale xéewal yi ak yàlla mi la koy xéewal xéewal gu ñëw rek dawalal ci sa xel ne xéewal gi de yàlla moo ko yónnee maa ngi ko ci sant te xéewal yi daa bari fi ne tey li ma koy waxee boo tëddee nelaw xam nga nelaw moom da ngay nekk rek di xaar waxtu bi day jot nga tëdd di wëlbatikoo wëlbatiwaat mais tuuti ngay gis ne nekkatoo fi boo demee ba dallu nga gis ne del ci waat nga xam nga suñu xéewal gu rëy ngi noonu boo amoon ñetti fan yoo xam ne nelawoo kenn du xam looy nuru doo mën a wax luñ dégg kenn du xam ci sa mbir dara moo tax xéewal gu rëy ngi noonu loolu saa yoo nelawee ba yeewu na nga sant yàlla yonent bi xam nga jàngale na ci ak cant mooy alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi boo yeewoo itam dugg ci wanag wi maanaam posen yi nekk ci sa biir nga mën ko génne ci jàmm loolu suñu xéwal gu rëy ngi noonu am na ñoo xam ne bala ñoo tuur ndox wala yooyu rek hôpital la ñuy dem te personne yooyu bu desoon sa biir it jafe-jafe day am kon maanaam xéwal a ngi noonu goo xam ne mat naa sant yàlla moo tax boo génnee ci wana yi war nga sant yàlla nu alhamdulillahi alladi adhaba anni al ada wa aafani ndox mi itam boo ko tiimee ba naan ci ba jëfandikoo wala nga jëfandikoo ci fi ne ndox boo amoon ñetti fan yoo xam ne amoom ndox dalaa yomb rek moo tax fi ne yow xamoo ne xéwal a ngi noonu yi ko xéwal waaye fi ne boo amoon ñetti fan yoo xam ne gisoo ndox amoo ndox si it jëpp ci am ko lay doon te kenn du xam nooy waaw mi ko te kenn du xam nooy mel ba tax na kon ndox mi boo ko jëfandikoo itam war ngaa sant yàlla dawal sa xel ci ne xéewal gi kat yàlla ma ko yónnee lekk gi nga tiim itam fi ne tey ceeb beeg xam nga lekk yi ci kaw suuf yëpp génnut maanaam li ñuy bay ci suuf si ak jur gi seeni soow ak seeni yàpp te yëpp yàlla ko fi indi fi ne luñ ko mën a wëlbateeg luñ ko mën a mooñeeg luñ ko mën a defare génnut yooyu mbay mi luñ bayee ci suuf ak jur gi ak seeni soow ak seen yàpp yooyu nag yàlla na ko baaxee ci kaw suuf loolu nag loo ci jëfandikoo war nga xam ne lii suñ borom la ko xewal moo tax ginnaaw xewlu suñ borom yonente bi digle woon alhamdulillahi alladi atamani hada taama wa razaqani xewal yëpp nag noonu nga koy xalaate fi mu ne yow wax jii ngay wax rek fi ne da nga yëg ne bëgg ngaa wax nangam yaa ngi koy wax gaa yaa ngi dégg waaye noo def ba wax fi ne xamu ko fi ne wax xéwal gu la yàlla yónnee am na ñoo xam ne dañuy jékki dootuñu mën a tee wax xam nga am na ñoo xam ne seen bët bi gis bii ngay gis nii fi ne dara gën a koy xéwal am na ñoo xam ne fi ne dañuy xëy suba rek seen bët lëndëm jékki dootuñu gisati dara am ñoo xam dégg noonu maanaam dañuy jékki dootuñu mën a tee dégg moo tax yooyu yëpp ay xéwal la yoo xam ne war nga ci sant yàlla saa yu sa xel boo ko dee lëkkale nag ak suñu borom waxtu ne nes tuut sëñ bi nga bëgg yàlla bëgg goo xam ne sax maanaam mën a laa tàggaleeg sago na mayel jégal ndax yàlla bëgg yàlla moo gën a foor ci bëgg yi waaw bëgg ay xeet la am na bëgg gu ñuy wax alxubbu nafsi mooy bëggu adduna gi bëggoogu am na gu gën a foor bu ñuy wax bëgg alxubbu ruuxi mooy gi ñu bëgg sëñ beeg ak yonente beeg yooyu noonu bëgg gi nga ko bëgg xam moo gën a foor bëgg yi ndax fi ne leen rek sëñ Tuubaa jaral la nga fàtte sax maanaam mbiri adduna yëpp waaye nag am na gën a bëgg na gu ñuy wax alxubbul ilaahi googu moom moo gën a foor ci xeeti bëgg yi googu bu yewoo ci sa biir moom yàlla na yàlla defal jàmm waaye adduna sëpp nag day neex ci yow dara dootu naqari ci yow maanaam jafe-jafe dootu ko yëkkati gars yi da nga yaakaar dañuy wax dara lu naqari wala lu jafe doo ko gisal ci kaw googa nag moo mat a yee nag loolu nag lëkkale xéwal yi ak borom xéwal yi bokk na ci li koy jur mi ngo xam waxoon laaj bi xaw ma ñëw naa ci mu dem na mbokk mi day laaj mu ni bay bi daal la bëggoon koo leeral li sëriñ bi wax dama xayaati li xayaatillaahi allahu daaxil jinaanillaahi loolu daal la bëggoon gan li ko ciy leeral xëy na ñu ko mën a déggee sëñ bi bayit sëñ Tuubaa yi nag moom wax ci dara ndax wóor na am déet jëm ci wax dara leen nag am na ci mooy xeeti bayit yi moom daa am ñoo xam ne xamuñu tasawuf ci lañuy jaare di wax ak sikkal rek waaw wax yoo xam ne ñoom ñoo xamul li ñuy wax waaye lu wér la te itam lu am cosaan la ci diine itam
xam nga yonent bi moo wax ci xadis bi Buxaari net li nga xam ne amul kenn ku ko sikk wax ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in istaadani la u'izannahu maanaam nit ki neen dana góorgóorlu ci jaamu yàlla yi ak ci naafile yi ba ma nekk di ab déggam bi muy déggee di gisam bi muy gisee di loxoom yi muy téyee di tànkam yi muy doxee xam nga loolu sëñ bi neexut a firi yàlla mooy sa bu dee sa dégg xam nga waxul nag say nopp ku dégg xam nga bokkuñu ab gisit ak i bët bokkuñu moo tax dund googi noonu la xam nga dëgg dund yàlla rek moo ko am waaye kum jox dundit nga amul dund suñ Tuubaa nag dundam gépp naka jekk da ko seer ci dunduk suñu borom moom ndax mësta génn yàlla ci genn anam mësuta génn suñu borom mooy am na xam nga ci alxuraan suñu borom wax na ne yuriduuna an yufarriqu bayna allaahi wa rusuli mooy ñoo xam ne ñoo bëgg a teqale yàlla ak xejjam yooyu maanaam ginnaaw mënu leen a teqale rek ñàkk a teqale googu moom la sëñ bi junj fii mooy dunduk sëñ bi daa tàbbi ci biir dunduk yàlla li nga xam ne tey maanaam noonu la demee waaw mooy kuntu samaahu mooy ak déggam waaye loolu yëmul sax ci dunduk sëñ bi waaye dégguk sëñ bi ak gisuk sëñ bi ak ay waxam ak tànkam ak doxam lépp noonu mu waxee waaw loolu daa tàbbi ci bi xam nga loolu am na ci alxuraan suñ borom moo maanaam gaa yi bi ñuy jaayantee kan lañ doon jaayanteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna alladina yubayi'unaka dafa wax ne innama bokkut ak ka annama waaw gaa yi jàng xam ne loolu ka annama bokkut ak innama yubayi'una allah maanaam yàlla ci boppam lañ jaayanteel la wax allah la wax de waxut yeneen tur yi nag bu doon yeneen tur yi sax nga mën ne ay melo nga dellu ko ci melo waaye allah teg ci yadullahi fawqa aydihim xam nga yonent bi moo jël loxoom teg ko ci loxoy gaa yi mu ne yadullahi fawqa aydihim bu ne woon aydikum yonent bi tàbbi ci moog ñim togal xaw ma seetlu ngeen li ma waxam déet maanaam loolu sëñ wax jooju sëñ bu nu toon ci alxuraan ku ko wax ñun la yow yéefar bu rëy nga waaw loolu ci alxuraan la mais dangay gis suñu borom bi mu wax li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqqiruhu teg ca wa tusabbihuhu bukratan seetal loolu maanaam li tuuminu billahi wa rasulihi xam nga ci arab lugal arabiya aamil bi mujj ki ñu mujj tudd kooku dañuy delloo demee tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu mooy ngeen fonk wa tuwaqqiruhu ngeen wekk waaye mu teg ci wa tusabbihuhu bukratan seetlu nga loolu yooyu nag mooy maanaa yi rek xam nga yu'adhibhumullahu bi aydikum xam nga loolu wax yéefar yi suñu borom wax ne suñu borom jom moo leen di mbugal yu'adhibhumullahu bi aydikum xam nga yéefar yi ñoo doon rey maanaam jullit ñi ñoo doon reyante ak yéefar yi rey leen waaye suñu borom wax ne wama falam taqtuluhum walakinna allaha qatalahum falam taqtuluhum maanaam yéen reyu leen woon yéen reyu leen daa dàq rey gi walakinna allaha qatalahum xam nga yonent bi moo jël suuf sànni yéefar yi ñëpp fattu mu ne ko wama ramayta maanaam sànni woo is ramayta bi nga sànne walakinna allaha rama allahu rama sëñ bi loolu rëy na de allahu rama loolu nag mooy leer na leen bàkke jërëjëf ci leeral gi am na solo mbokk mi xam naa ñaari laaj yooyu lañ yëkkati jotaay naa mu ngi bëgg a gudd lool moom day laaj mu ni daal daa bëgg yàlla lool waaye nag léeg-léeg mu mooy yàlla waaye su fekkee daal ak mooy yàlla ba inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu